di nuyu te di leen ziyaare ci weeru tedd yi ñu ne muy weeru rajab alfard. ñu ñëw ak yéen ci benn yóbbal bu am solo buy wax ne laa tuxbirin naasa kam taxfazu wa kam taqra'u min alquran. bul nekk di xibaar nit ñi di ndamu di leen wax ñaata nga mokkal ci alquran ak nooy jàngi alquran. man de bu set danaa jàng fukki isib, bu set danaa jàng ñaar fukki isib. yooyu amul solo, waaye li am solo mooy dahum yaraw na fiika quraanan. fexeel ba bu ñuy gis ci yow ñaar isib ngay jàng ak noo mokkale alxuraan ak noo koy jaamoo yàlla ak noo koy naafila. déedéet, fexeel ba nit ñi bu ñuy gis ci yow ñuy gis ci yow alxuraan, maanaam sa jikko nekk jikkoy alxuraan. mu ne lu mel ne nit ñi bu ñu xool nañu gis ni kii de dana leel ku xiif, dana fekk ku xiif mu jox ko ñam. kii de dana fekk ab jirim mu yërëm ko. kii de dana fekk ku ko tooñ def lu ñaaw mu jéggal ko. kii de dana fekk ku réer mu jàngal ko mu xam. kii de dana fekk ay waajuram mu di leen topp di leen rafetal jëm ci ñoom. kii de dana rafetal jëm ci ak mbokkam di leen jokk. kii de foo ko gis ba ñi ngay njëkk a gis day muuñ ci mbooleem nit ñi. kon li am solo mooy du yow fan nga àgg ci li ngay jàng alxuraan wala fan nga àgg ci ni nga mokkal alxuraan, waaye li am njariñ mooy alxuraan fan la àgg ci yow. maanaam bu ñu waxee alxuraan fan la àgg ci yow mooy jikko yi nga xam ne moom la alxuraan di jàngale num demee ci yow. ku ko xool ci yow ndax dana ko gis wala déet. lu mel ne nan nga mën a leele aw ñam fekk ku xiif nga koy jox mu lekk. sa yërmande ci jirim yi nan la demee. ku la def lu ñaaw ndax danga ko baal. ndax yaa ngi jàngal ñi nga xam ne xamuñ. ndax yaa ngi topp sa ñaari waajur. yooyu moo am solo, waaye koo xam ne foo ko fekk mu ngi jàng ñaar fukki isib par bis di naafila alxuraan guddi gu jot, waaye lenn ci jikkooy alxuraan gisoo ko ci moom, loolu musiba la. looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne bëri aana koy jàng alxuraan foo xam ne alxuraan ci boppam da koy rëbb di ko muul. lu tax? ndax làmmiñ yoo ma ngi jàng alxuraan waaye jikkoo wut jikkooy alxuraan. loolu nag yàlla nañu ci suñu boroom musal. seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, jërë ngeen jëf.